سرندنا الحمد لله رب العالمين نكنا في سنت يلا جولي جي يلنت دي صلى الله عليه وسلم ني ني مولاني دي تي جيتال امام di ñaan yalla yagal taxawayam jox ko wasak ak wër mu continuer di dimbalante ak mbolo mi sëriñ bi ne mu ngi koy ñaanal yàlla ne mu ngi ñaanal yàlla itam képp ku fi teew di ñaanal it ñi nga xam ne ñooy dimbalaxante ak imam sëriñ bi ne mu ngi ndokkee ñëpp sëriñ bi ne mu ngi ndokkee itam moo nguur gi ak ki nga xam ne moo teewal nguur gi ci seen tour muy préfet di ñaan yàlla di ñaan yàlla dimbale leen ci seen responsabilité bi nga xam ne danañ ko xaggali ci seen saxo réew mi sëriñ bi ne yal na fi yàlla def jàmm yaale bi ne réew mi yal na fi yàlla def jàmm diine ji sëriñ bi ne yal na ci yàlla def jàmm sëriñ bi ne tariqa yi fi nekk yëpp yal na ci yàlla def jàmm yaale bi nekk di suñ dimbal ci zahir ak ci baatin yaa rabi ne loolu yàlla mën na ko yal nañu ko yàlla defal yaa rabi yal na yàlla dimbale gouvernement bi nga xam ne ñoo xame réew mi di ko doxal sëriñ bi ne mu ngi ñaan yàlla di ñaanal yàlla ñëpp sëriñ bi ne gannaaw loolu mu ngi ndokkeel imam beneen yoon wala ñaari yoon sax wala yoon yoo xamut limit di ñaanal mbooloo mi yëpp lawma salli àlla sayidina mohamad rasuli yang fatiha benn yoon ñett salaatul fatiha Minyak, minyak, minyak.